salut si vidéo bi tey dinaa la won fooy jaar ba dindi location yi nga xam ni moom la iPhone di faral di tagee ci say photo dinaa la won fooy jaar ba dindi ko ci photo yi nga xam ni déjà am na location yi dinaa la won fooy jaar ba tëj ko ba nga xamante ni caméra bi dootul amati accès ci sa location ba koy tagee ci say photo. Donc pour sa photo yi nga xam ni déjà dañoo am location boo tijjee sa photo galerie nga tijji benn photo par exemple donc nga cliquer ci i boobu noonu ay icône boobu noonu donc di nga gis ni dafa am location bu am ci photo boobu noonu. boo ko bëggee dindi donc da ngay cliquer ci ajuster donc boo cliquer ajuster nga daal di dem ci aucun lien boo cliquer aucun lien donc mu daal di lay dindil photo boobu nga xam location boobu nga xam ni moom lañ tagge ci photo boobu. Donc boo ko bëggee dindi ci yeneen photo yi aussi tamit même procédure boobu ngay jaar pour dindi ko. Si deuxième point bi mooy fooy jaar ba prevent iPhone pour muy ajouter location tag ci say photo. Pour loolu donc cliquer ci kaw paramètre boo cliquer ci kaw paramètre après nga daal di ñëw ci fi ñuy def confidentialité et sécurité privacy boo cliquer après nga daal di ñëw ci service de localisation boo cliquer ci kawam donc da ngay gis mu ngi noonu tàkk na après nga daal di ñëw fi ñu def appareil photo appareil caméra donc après yaa ngi gis ñu defal la foofu lorsque l'app est active donc mooy caméra baa ngi utiliser location bi donc da ngay cliquer ci kaw jamais boo cliquer ci kaw jamais donc prochaine fois donc boo jëlee photo wala genre donc caméra bi dootul amati accès ci location bi bay koy taggee ci sa photo nekk leen ci jàmm.